ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy question yi ñuy wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeel bi kuy sa yàlla luy sa xibla kuy sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi daan dee jamono màkk ñoom sayyidatuna Xadija ak ñooñu ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon àdduna mosu leen a jàngal question bii nii pour ñu am réponse yi ñoom naka la ñuy def léegi bu ñu leen mbugalee ci bàmmeel à qui la faute est-ce que yaa ngi comprendre. bi ci topp mooy bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ci biir bàmmeel bi ñu laaj ko question yi mu réussir ko ñu ne léegi dañ koy xéewalal ci biir bàmmeel bi ba bis penc Cheikh Ahmed yowmal xiyaam lan lañ la wax ne lañ lay def avant ngay dugg aljana wala safara. dañ lay xisaab lay. léegi lan mooy njëriñu xisaab bi yow xam nga ne réussir nga sa examen depuis ci bàmmeel bi luy njëriñu xisaab bi si yowmal xiyaam kon. c'est contradictoire. fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi wa ammaa man utiya kitaabahu bi shimalihi wa ammaa man utiya kitaabahu waraa zahrihi yooyu alxuraan wax ak fa ammaa man xaffat mawazinuhu wa ammaa man saqulat mawazinuhu yooyu alxuraan wax bu fekkee ne dañ ne la yow réussir nga depuis ci biir bàmmeel bi kon luy njëriñu ñu lay xisaabaat àllaaxira bu fekkee ne nit ki échoué na ci bàmmeel bi depuis bañ koy mbugal kon luy njëriñu ñu koy xisaabaat àllaaxira pour xool ndax balance bi day diis wala day oyof. yàlla du foofu. may ma foofu. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulilah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa wala xam na dañuy ñëw directement ci vidéo bi doog a jeexale li ñu bëggoon a tàmbale mooy fàttali mbokk yi kii di wax ni moom mooy kan. vidéo bi dafa wane rek ne ñii di jéem a weddi diina yàlla ji dañoo ferut dañoo xamul dara ci lislaam xamuñu dara ci alquran waaye itam day feeñal ne ñoom fañ jëm ak nit ñi lañ bëgg nit ñi weddi ko mooy alquran waaye du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dal gi ñuy dal ci saxaaba yi dara tax leen jukk du yonent bi dal gi ñuy dal ci sunna dara tax leen jukk lu dul alquran moom ci séquence bii nii dafay weddi nee na yaay dafay weddi nit ci bàmmeel mooy bokk ginnaaw su deewee balaa muy dekkee ndax nañ bàyyi xel benn mbir l'islam suñuy wax dund ci bàmmeel lañ ci jublu rek mooy dund gi am diggante deew ak dekki gi nga xam ne mooy am yawmal qiyaam moo xam ni ki dafa nekk ci bàmmeel di suñ tuddee ko bàmmeel léegi nekk ci bàmmeel ndax xaaliban julli suñ faa doon leen di suul te arab day faral ci làkk yu bari dañuy faral di jël loo xam ne mooy faral di am ñu tudde ko mbir donte yenn saa yi mën na may exception kon suñuy wax xéewal yi nit ki di am yawmal qiyaam ak xéewal wala ay mbugal yu mën a am wala ba xéewal nit ki am ci bàmmeel wala mbugal yu am bàmmeel liñ jub rek mooy mbugal ak xéewal yoo xam ne dafa koy am ginnaaw ba mu faatoo donte ne kenn suur ko moom lay weddi xéewal yooyu weddi ko ci anam gu reetaanlu waaye anam googu mu ko weddee nga xam ne tegul ci xam-xam tegul ci xel soo ko jëlaatee teg ko ci alquran da ngay gis moom dafay weddi alquran nañ ci jël benn par benn li jiitu mooy yowmal ku dee mooy faatu dundugoo da ngay amay xéewal loolu alquran moo ko tudd ci lu leer nañ alquran daf ko tudd ci loo xam ne nassu la mooy amul benn ihtimaal beneen déggin buñ ci mën a am lu dut ñoo xam ne faatu nañ dekkee gu ñoom xalam ñoogul ña ngay nekk ci ay xéewal nekk ci ak dund gu neex soo demee ci suuratu Ali Imran ci laaya tàmbalee ci laaya 168 yàlla nañu wala taxsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaata bu leen foog mukk bu leen jàpp mukk ne ñi ñu faat ci yoonu yàlla bi ñoom ay néew lañ ñooñu dañoo dee mu ne bal axyaa'un inda rabbihim yurzaquun mu ne ñooñu de ñu faat yoon yàlla ñu dee nañ de ñu ne ñoo ngi ci seeni boroom mu leen di xéewal ñoo ngi seen boroom mu leen di pourvoyer ñoo ngi seen boroom mu leen di jox seen rizq yàlla daal di wéyal mu ne farihiina bima aataahum allahu min fadlih ñu nekk ñoom dañoo bég ñoom te leen yàlla jox
yàlla mi ngi wax fii ñoo xam dañoo faatu yàlla ne ñooñu bu leen jàpp ne ñoom dañoo faatu ñooñu ba tey ñu ngi dund te ña nga seeni boroom yàlla dina xéewalal te leen yàlla jox ñoom dañ caa bég wa yastabshiruuna billadina lam yalxaquu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu ne ñoom ña ngay bëgg ñoom lañ bëgg ñoom mooy xabaare jox bonne nouvelle ña nga xam ne baatuguñ ne leen bu leen tiit bu leen ragal ñëw leen fii xéewal moo fi nekk wala yàlla moo mu ne yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadl wa anna allaha laa yudii'u ajra al-mu'miniin ñoom la ñu bëgg a informer ñoom lañ doon ngéeju mooy ñëwaat fii informer jullit ñi informer ñay jihaad fi sabilillah ne leen fii de xéewali borom bee fi nekk xéewali borom bee fi nekk ak ngëneelam te xam leen ne borom bi moom du sàggane mukk jëfi naam ña nga xam ne ñoom ñooy wala boog fayub al mu'minoon ni mu jeexale aay bi laa yudii'u ajra al mu'miniin moo lay yëgloo ne lii ñu xéewal lii ñu bëgg ñoom di ko bëggal nit ñi dafay laal mboolem al mu'minoon ñoom nag dañoo feeñal ca ngëm yàlla loo xam ne moom mooy boosu naam ngëm yàlla muy jihaad ñu am lu kawe ci loolu waaye nag xéewal gi moom jullit ñu ba koy bokk moo yàlla yastabshiruuna bi ni'matin min allah wa fadl yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha laa yudii'u ajra al-mu'miniin ndax lii aaya bii nii am na ab jullit bu koy xam liir ko di weddi yàlla sunu borom xéewal gu muy xéewale ay jullit xéewal gu muy xéewale ñi faatu ci yoonu yàlla te dekkee guñu dafa leer men wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillah wala jàpp nañu dee ña faatu ci yoon yàlla bi ñoom dañ leen ay néew lañ wala dee lañ bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuquun waaye ñoo ñu ngay dund ci seen borom farihiina bimaa aataahum allahu min fadli wa yastabshiruuna billadina lam yalxaquu bihim allaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun ñu weddi li kon ñoom aaya bi weddi nañ ko sànni nañ ko fële mooy amut kenn yawmal qiyaam wala kuy faatu naam njëkkee goo ñu lay defi xéewal yawmal qiyaam ñaareel bi mooy argument bi mu teg argument bi mooy nee na su fekkee ne kon daa am ñoo xam dañuy xéewalu yawmal qiyaam wala ba noo nekk ci neema nekk ci xéewal seen bàmmeel te dekkee guñ kon loolu dafay wane ne kon kon léegi almizaan balance ñuy teg ak téere ak yooyu yëpp dootu amatul njëriñ ndax ñi xam nañ fañ jëm ba pare dina yàlla moom kon léegi yàlla lii mu wax ni yëpp lii yàlla nettali fi dafay màbbal leneen la nga xam ne wax na ko ci almizaan te loolu la chëkk ne ak ndofam la ak ñàkk xamam ndax li mu wax rek su ko settantaloon baax dina xam ne kon li wax mënut a jub ndax moo dafa tudd almizaan tudduñ joxe téere yi almizaan mooy balance bi ak téere ban moo jiitu ak ban mooy mujj am ñoom ne amalu wuñu moom ima dañuy teg balance bi ba pare wala joxe téere yi waaw su fekkee ne kon nit ki su xamee fa mu jëm nit ki suñ ko balancé ba pare ndax xamul fa mu jëm waaw xam na fa mu jëm moom waaw kon téere bi ñu ko jox lu mu ko jariñ nit ki su fekkee ne téere lañ ko jox duñ ko jox téere pare suñ ko waxee téere bi dina am fa mu jëm waaw suñ ko joxee téere pare kon lu balance jariñ kon alquran lay jël mabbal ko suñ jëlee logique moom alquran ci boppam lañuy mabbal yàlla moo ñu wax ci alquran suuratul Isra mu ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba yàlla ne moo ne yawmal qiyaam waaye nit ku nekk mooy say jëf daa mel ni loo xam ne daf lay topp mu nekk sa ndox taayirahu boo xam ne wax nañ ci lu bëree bëri lañ ci jublu ak lu tax arab di ko toll tax na jóg mooy daal nit ki la muy jëf moom mi ngi ànd ak moom yawmal qiyaam nañ koy génne nag bu doonu téere su boo luñ koy wax jàngal sa téere soo ko jàngee rek loolu doy na la ngir xisaab su fekkee doo jël logique gu kàccoor bi loolu lu muy tekki mooy kon ginnaaw bu ko yàlla waxee lii moo tëdd leneen
luy jariñ ndax su boobaa xam na fu mu jëm ba pare waa malgré ànd ak loolu yëpp yàlla sunu borom nette na yeneen i étape yoo xam ne ba tey ci xisaab bi la bokk te bu nekk mooy jiitu ba ca des mënuñoo ñëwandoo ndax ki yàlla ko jox téeram na ko jàngal xoolal sa téere tey doy nga sëkk doy nga sa bopp sëkk at kon leneen la muy jariñ ànd ak loolu yàlla sunu borom ci aay yu bari soo demee ci mathalan suratul mu'minun mi ngi waxaat faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun waa léegi kon léegi balance muy jariñ ci moom kër jox nañ ko téere ba pare mu xam téere lu ci nekk kon léegi lu muy jariñ kon na logique am ñii dama leen li ma leen tontoo mooy du ma jël bëgguma ndax ñoom dañuy wone mooy weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeexat sunna waaye alxuraan la ñu weddi moo tax ruuduud yi nga gis ne ñi jëm ci ñi du ma dem ci sunna donte sunna dalil la bu leer bu leen di sànni mais dama bëgg a dem rek ci bu nit ñi jéem a ndax ñu xam ñi fi ñu jëm ak ñoom alxuraan lañ bëgg a weddi yàlla su bopp lañ weddi ay zanadiqa lañ yoo xam ne leen tax a jóg mooy xeex islam fexe ba indi sikki sàkkaloo jullit ñi ci la nga xam ne mooy seen base diine lu leen di alak ndax mbir yi moom ku ci wàcc yoon moom amut nëkkatoo jullit ndax lii dafa bokk ci fondement wal islam mooy gëm bis penc te gëm bis penc mooy bañ gëm lépp lu ci aju tàmbalee ci alaamaat saa ba keroog ni ngi dugg àjjana yàlla suñu boroom mi ngi wax ci surat anbiya wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmi al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin yàlla suñu boroom yawmal qiyaama day jël balance teg ku mu nekk yu juste yu dëggu kenn duñ tooñ kenn duñu leese kenn ku indi lu tolloog pepp murtad loolu tolloog pepp ku indi lu tolloog pepp yàlla sunu boroom dina ko indi wala boog dina ko gis wala boog koo xam ne jëf nga lu toll ni pepp yàlla dina ko indi waaw kon léegi dam naan téere ba moom lu muy jariñ téere boobu lu muy jariñ su fekkee ne kon wala boog miidaan lu muy jariñ fekkee nit ki jox nañ ko téeram pare wala téere lu muy jariñ fekkee ne jox nañ ko miidaanam ba pare yàlla yebul foofu yebul sax nit ki ñu jox ko téereem mu xam li nekk téere bi kama man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira kooku yàlla dafa xam nañ koo jox téereem ci yaminam pare xam ne nekk téere bi de moo tax yëf yi koy téere day xool téere bi naan maa li haadha al-kitaab laa yugaadiru sagiiratan wala kabiiratan illaa ahsaahaa jullit mu jox ko téere mu daw ci waa këram yanqalibu ilaa ahlihi masruuran mu ne haa hum iqra'uu kitaabiya ànd ak loolu yàlla ne kii di lañ ko xisaab bu yomb kon moom dañ koy jox nañ ko téere ba xam lim fu mu jëm waaye xisaabu guñ ko sax nag mooy xisaab ba ñu jublu ci tegal la mawazin pour xool fu mu jëm daal di koy ardu mbir yi su fekkee jot ñu ardu ko mu dem kon fekkee ne moom logique mooy alquran mooy moo am ay contradiction comme ni ko beneen kàccoor waxee loolu dafay contradiction ko alquran moo am ay contradiction xam ne kon seen logique su ko jëlee ñoom seen xelum bopp tegguñu ko ci jàng tegguñu ko ci xel mu rafet alquran moom contradiction dinañ ñëw expliquer ni benn contradiction nekku ci sama ñoom postulat yi ñuy teg mooy postulat yoo xam ne dara baaxu ca mooy muqaddimaat yi xam moo leen jiital ngir daal di fa ñuy tabax seeni biir la moo baaxul mais bu ne fasid foo fasid lépp loo xam dañ ko teg ci lu baaxut dañ ko tabax fondement ko ci lu tabaxuwut ci lu bon lay doon dañoo postulat bi ñuy teg di moo baaxul c'est-à-dire amut dara amut am Qur'an wala sunna xel mu rafet buy wax ne étape yooyu noonu dafa am lu ci wane contradiction mooy nit ki nekk ci bàmmeel nañ ci ñëw nañ ci jublu ñu mbugal ko wala mu nekk ci neema ko loolu day tax léegi kon yawmal qiyaam moom balance yu am doom njëriñ waaye yàlla yemul foofu nag am na beneen yàlla nee na nit ñi yawmal qiyaam moom ne leen wax
leen al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. mu ne tey dañuy tëj seen gémmiñ, tey dañuy tëj seeni gémmiñ, seeni loxo ak seeni tànk di seede ñoom la doon def. kon li pare kon jaatuñu teg balance bi. nit ki moom la mu doon def yëpp ay yaram wax na ko, léegi ana téere bi li muy jëriñati ndax xam na lu ci nekk ba pare. sangam yaram wax na ko li ma def lépp, ana téere bi ba mu jëlaat téere bi naan di kontaan wala daan maa li hadal kitaab anam su fekkee doon jël logique am. waaye fi mu gën a leere mooy su fekkee doon jël logique am ba tey day weddi yeneen aaya alquran da yàlla daf ñu xamal ne jullit ñoom yawmal qiyaam suñu dekkee rek dañ leen di xabaare ne la ñoom ñu fekkoon ne sax amuñu bàmmeel moom foofu noonu moom da koy weddi moom fekk alquran ñëwul sax wane ñoo xam dañoo nekkoon ci neema. waaye soo jëloon logique moom kon alquran la mu wax ci xabaare ci jullit ñi jaar ko ci mujaahidoon ñooñu kon loolu day wane ne ko amul sens ndax ñoom kon yawmal qiyaam kenn du la xisaab kenn du jox seen téere kenn du leen kon ça veut dire amul sens ñu xisaab ndax ñoom yàlla wax na ne ñoo nekk ci neema. waaye fekk loolu amul sax yàlla moom xamal nañ jullit suñu dekkee rek dañ leen di xabaare. si suratul anbiya yàlla sunu boroom moo ñu wax naan di ñu xabaare ci xaalu ñu gëm yàlla sunu boroom. yàlla nee na laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum alladi kuntum tuucaduun. mën nga sala di yéegaat ba ci aaya ko jiitu ci aaya téeméer bi nga xam ne muy waxal ne inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahat anfusuhum xaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum alladii kuntum tuucaduun. yàlla nee na ñii nga xam ne yàlla jiitu na mu daal di tudd seenu mbaax, yàlla jiitu na mu xamle seenu mbaax. soo nee nga ne ña nga xam ne dañoo nekk ci mbaax moo ñi gëm yàlla sunu borom mu bokk ci comme ñoo ci mufassiroon yi ndax di ab tontu la ci yéefar yi ba yàlla sunu borom xamle ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu dañuy yàlla sunu borom da leen di boole dugg safara. ndax yàlla def ne walaw kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuhaa wa kullun fiihaa xaaliduun lahum fiihaa zafiirun wa hum fiihaa laa yasma'uun. yàlla def ne ñi nga xam ne ñii su nekkoon ay yàlla kon ñoom su nekkoon ne ay yàlla lañ duñu dugg safara te ñoom dañ fay dugg daal dafay des sax dàq léegi yëfe dan kon Isa bu mu jëm Isa bu ñu ko jaamu yàlla daal di xam ne ñu mel ni yoon mais ñi nga xam ne dañoo jiitu seenu mbaax seenu njub tudd ko ñu xam ko ñooñu dañ koy sori ñoom te ñooñu sax nag ñoom suñu daal di dekkee rek mooy duñ ko xentu sax nag duñ ko jege te suñu dekkee rek sax nag tiit gay jàpp nit ñi ragal ga ñoom di leen jàpp ñoom te malaaka dañ leen di gàttandu naan leen malaaka dañ leen di gàttandu di la wax naan bu leen tiit bu leen ragal bis bii mooy bis bi leen doon dig kon kay ñooñ koy ñoom tamit kon misaan amatu fa njëriñ ci logique am ñi moom malaaka yi ñoo ñu leen dañoo dekk rek ñu ne wa talaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum alladii kuntum tuu'aduun bi may bis bi nga xam ne moom leen doon dig. waaye soo kuy foon ci alxuraan di nga xam ne sax xam gi jiitu na sax dee gi ndax yàlla sunu borom dañuy war ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci lu baax nekk ci njub
ñoom suñuy faatu lañ leen di bégal na ñoom ci baax lañ jëm yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati yow bakkan bi nga xam ne bakkan bu teey nga bakkan bu teey bi ñëwal dellu sit ci sa borom doon ku ñu gërëm mooy gërëm fa nga jëm doon ku ñu gërëm ñëwal dugg sama àjjana ñëwal dugg ak ànd ak sama jaami kon gis kon nit ki jullit ba ñuy faatu boppam xibaar nañ ko xéewal yi mu jëm alquran wan ñu ko suy dekki ñu xabaare ko fa mu jëm kon su fekkee ne xam ba mu jëm ci bàmmeel bi day tax ñu daal di dindi mooy weddi lépp loo xam ne dafay jëm ci alxisaab kon da ngay weddi waale kon lii yàlla wax yëpp sa xol bu nëx xel bu nëx ngeen ne da ngeen di théorie àdduna mooy bëgg a tukki rek àdduna mooy bëgg a tukki xam ne ñoo xam ne su nekkoon ci ngunu ginaar balaa ñoo duñ fa wax ñoo di wax ci diine yàlla ci kon suñu jëlee logique am alquran ci boppam la ñuy weddi daal di koy jël daal di koy sànni daal di koy dege na li gën a yéeme nag ci waa ji mooy li mu jiital te dafa jàpp ne lu pertinent la te daa wone ñàkkum xelam ak jëxlam mu rakkab su fekkoon ne moom dund na ci jamono njaay jàpp naa ne ci moom lañ doon teg masal boobu nan te ñu koy wax la ximaaru alxakim taw ma xakim waxoon law ansafa ad-dahru kuntu arkabu li annani jaahilun basitun wa saahibi jaahilun murakkabu su mbiri jaaroon ci yoon mbiri tegoon ci yoon sama mbaam bi ne sama waa ji mu war maa koy war ndax man sama ñàkk xam moom gu suuf gu simple la mooy xam naa ne xamuma waaye nag ki ma war moom daa doon koo xam ne xamut ndax xakim boobu da doon jaay xikma jëf dafa xam di bàyyi intérêt rek dara xamut ma mbaam bi ñu dëgg ci moom mooy wii ne mbaam bi moom nee na su fekkoon ne mbir yi dox na moom dina moom mooy kii mooy war ndax ñàkk xam te xamoo ne xam mooy waral li moom nee na su fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluwut wala boog jàngalul ñetti laaj ñuy wax jàngalu ko ki nga xam mooy Khadija ak ñeneen te ñooñu kon tuñu tontu yawmal qiyaam kon mooy lan mooy doon fot bi Yonent bi ba jàngal bi nga koy jàngal xam nga loolu mooy jahl murakkab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti question yi nga xam ne mu ngi ko naka duñ koy laaj mooy nit ki li muy dund ci àdduna xam ko fii taxul nga wax ko c'est-à-dire jàngal la ko nga mokkal ko di ko tari fekkoon loolu la ko jullit dañ koy jàngal gi mokkal ko di ko tari fu ñu toll di ko répété ku judd doon lay jàngal ba nga tee waaye ñetti mbir yi lay laaj nit mënut a doon jullit te nekku ca te ka nga xam ne mooy tontu mooy ka nga xam ne moo nekkoon ci loolu mooy lan gëm yàlla Yonent bi sax jàngaloon Xadija kan mooy yàlla gëm Yonent bi jàngaloon Xadija kan mooy Yonent bi xamul kan mooy Yonent bi moo ko bokk ñu ko njëkk a gëm wala mu nga moo kii ko njëkk a gëm jàngalul koon téere yàlla bi xamuloon téere yàlla bi gëmu ko woon léegi lan lay laaj ka nekk ci bàmmeel kan mooy sa borom kon léegi suñ la ko jàngalul ne dina laaj sàngam ça veut dire kon soo fekkee da ngaa nekk ci bàmmeel nga xamoon sa borom ko Xadija ko du tontu kon naan xawma sama borom ndax ñu moon dañ ma la laaj bi bi ñi toobe ji yàlla noppal ci ñi quoi parce que dañuy perdre suñu temps xaqatan c'est-à-dire Xadija Yonent bi xamal na ko mooy yàlla xamal na ko moom mooy kan xamal na ko téeru yàlla bi léegi su demee bàmmeel léegi ngi naan ko léegi kon yow kan mooy yàlla danoon man mun maa tontu yéen jàngalu ma dañ may laaj bi su ne ko kan mooy sa borom dana man xawma ko su ne kan mooy téere bi xawma téere bi du tontu
ana logique loolu c'est-à-dire lii naka la mën a teggeelee c'est-à-dire logique ko lii ni mu wax ni moo tax da koo wax nga xam naa da koo wax daam di ay parce que day defante di wax rek da koo wax daal di daw jàll laaj ci li nga xam ne mooy ci bàmmeel mu ñëw ci xadis yu wéer yu amul wérante mi tey bëgg ñëw ci xadis ci insisté na ñoom dañ koy weddi comme ni ñuy weddi alquran la muy xamal nit ki mooy dundam mooy lii mooy kon mu bàyyi xel ne lii nii dinañ ko laaj yawmal qiyaam bu préparé laaj woowu mooy nekk ca loolu nekk ci la ko yàlla jàngal la ko yàlla digal di ko def xam boromam xam sa borom dam lu bari lu mu làmbool xam kat mooy yonent bi jébbulul borom bi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam téere yàlla bi di ko jàng xam ko nekk ci di ko jëfe ba yow man xam soo ñëwee ba muy laaj la daal di tontu ana loolu ak ne xam naa dañ may laaj li ma ñetti yooyu ñu ma laaj noonu ma jàpp ko pour su ma ñëwee daal di tontu comme dañ koy sànni ki rek mu ñëwee daal di tontu loolu mooy tontu. wala yàlla sunu moom dañuy wax ci alquran nañu moo tax yàlla dañu xamal ne ñami dëgëral yawmal qiyaam ñuy wax ju dëgër wax ju jub wax ju tontu yoo xam ne yu jub lay xocc lay doon mooy ñi nga xam ñoo gëm yuthabbitu llahu alladhina amanu bil qawli thabiti fi lxayati ad-dunya wa fi al-akhirah wa yudillu llahu adh-dhalimin wa yaf'alu llahu ma yasha yàlla sunu boroom dafay dëgëral ña nga xam ne ñoo gëm mooy di dëgër seen ay raffermir seen i parole fii ci àdduna ak laaxira tasbih boobu noonu aaxira googu noonu ba mel da coy bokk mooy ñi gëm la yàlla di dëgëral tooñkat yi kàccoorkat yi ñi nga xam dañuy weddi l'islam weddi diine ñooñu suñ ko jàngoon mokkal ko xam ko du tax ñu wax moo tax al munaafiquun su fekkoon ne xam naa xadis mi wax sami weddi dinaa yëg ne jàngale nañ ne ka nga xam ne moom moo nattu mucc danaan la adri xawma waaye dégg naa nit ñi doon wax ma topp ca ko xamoon na mbiri dana dégg ni wax mu topp ca waaye mënut a wax mënut a tontu kon yëfi gone la nga naan ay da ko war a jàngal Xadija su ko jàngal Xadija kon léegi Xadija su tontuwul léegi loolu moom day fekk ne kon loolu kon léegi moom mooy doon fillakum wallah ajib te li fen ji wax moom mooy xamul sax ñi nga xam moom lay weddi ndax day boole ñetti mbir yoo xam ne weddi benn bi sax mun saxal benn bi mënta benn bi sax mënta tax benn bi weddee ko c'est-à-dire saxal ne naim day am ci naimul qabr loolu nag fitnatul qabr ndax lii laaj dëgg tontu lu fitnatul qabr la fitnatul qabr wute nag li nga xam ne moom mooy adabul qabr xam ne adab bi lu koy wuteeg mooy ni'am yi nga xam ne wala ni'am yi nga xam ne lu ko fi qabr fitnatul qabr mooy laaj nga xam ne dañ koy laaj nit ki loolu wute nag la nga xam ne moom lay wax ndax loolu saxaloon ko sax mën nga koo saxal bari te du tekki fa nga saxal adabul qabr waaye fitna ay épreuve yi yàlla ñu koy éprouver nga xam ne dund yëpp ay épreuve la saxal li nga xam ne sax mooy tamit bànneexu bokk li nga xam ne mooy xéewali àdduna wala ba xéewali bàmmel loolu doolu implique parce que nga daal di saxal li nga xam ne mooy mbugalu àdduna ndax mbugal boog bàmmel loolu yëpp saxal ko lu muy saxal benn mbir la mooy saxal dundu ginnaaw dee mooy barzaq barzaq yàlla tudd alquran dund gi nga xam ne moom lañ ki dund ginnaaw ba mu dee balaa gi nga xam ne moom lay dekki ñett yëpp da koy saxal waaye nag ñett yëpp benn bu nekk mënoon am te beneen du am da ngay gis ne ñi leen ëpp xel tuuti da ngay gis ne mën nañoo weddi azab bi duñu weddi li nga xam ne mooy ni'am mën nañoo weddi ni'am azab duñu weddi nga xam mooy fitnatul qabr ndax xam nañ seen xel bu tuuti xam na leen ne amul talaazum ñett yi talaazum li nga xam ne lay dellu nag la ñuy tegtale ñoom ñëpp nag moom mooy ne benn bu ñu nekk da ngay tegtale dund gu am nga xam ne ginnaaw faatu mooy dund gi am diggante nit ki balaa moo de kii te alquran da koy saxal niñ ko indi nii
ëllëg dañ ñëw ci yeneen vidéo yi yeneen aay yi nga xam ne mooy saxal mbugalu bàmmeel mooy saxal te ay mbokk jot nañ tontu ënd nañ ci mbir waaye ma taqarrar ak yeneen mbir yoo xam ne ci alquran am na luñ ci jot a bind daal dina am lañ ci indi yoo xam ne yeneen mbir yoo xam ne soo ko seetantee gis ne dafay saxal loolu ci anam gu leer dundu yawmal qiyaama saxal li nga mooy fitna saxal li nga xam ne moom mooy al-azaab saxal li nga mooy xéewal waaye tey liñ tax a jóg mooy vidéo bi lu wax ci vidéo bi ak argumentation ci vidéo bi moo ñu tax a jóg moo tax ci loolu lañ doon focaliser wu. quant à liñ tudd ci yawmal qiyaama ci étape yi fay am mën nga cee boole bu bàmmeel étape yooyu noonu amul benn contradiction bu mën a indi nit ki su nekkee ci bàmmeelam mbugal leen koy mbugal mun na doon mbugal yoo xam ne mbugalu yu koy setal la ci ay bakkaar ba su dekkee yawmal qiyaam day set ci ay bakkaar man kooku mbugal googu koy mbugal sax ci bàmmeel teg ko na dee dem safara kooku mbugal gi koy mbugal mu daal di mbugal gu koy mbugal ci bàmmeelam teewut du dee dekkee dem safara day doon benn sooy xool àdduna bi dafa may mu ne ay purge mooy nit ki yawmal fii nii mën naa nekk ci li nga xam ne moom mooy ay tolof ay feebar ay ntiis ay naqar tolof yooyu raxas ko sa peccee bàkkaar mais souvent ndugal bam do fekk dara lu doy tuyaaba waaye tolof yooyu mën na bañ a raxas lépp ñu dugal ko fi mooy bàmmeel yenn mbugali fekk ko fa ba mu raxas lépp ba su dekkee yawmal qiyaam fekk fa du fekk bàkkaar waaye mën na jaar ñaari étape yooyu dem ñetteel ba muy ahwaal coono gi am yawmal qiyaam te xadiis yi dañu koy nettali alquran nettali ñu ci lenn coono yooyu tamit mën na faa nekk ak épreuve am ak tiit ak nekk ba mu raxasaat ko ba mu set ba suñ ñëwee di peser bu daal di nekk koo xam ne du ko fekk dara su ñetti étape yëpp nag rombe ba tey mu dese koy bakkaar ñu daal di koy peser ay bakkaaram daal di ëpp ay tuyaabam te deewut ci shirk te yàlla jéggalu ko bakkaar yooyu kooku beneen purge ba mooy safar yàlla ci yàlla musal moo demee foofu ba purge ba ay bakkaaram jeexam set mu daal di ñëw dugg àjjana moo tax àjjana dafa dugg lu dugg set wecc yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim wa uzlifatil janna lil muttaqin mooy ñay jege àjjana ña ciy dugg mooy ñi nga xam dañoo ñëw ci xol boo xam ne bu set la xol bu laabal googu ñi laabal nag nit ki day am ay étape moo tax àjjana dafa dugg lu dugg da nga laab ci ay bàkkaar lépp doon ay étape yawmal qiyaam yàlla sunu boroom étape yi muy jaarle nii di leen wane adalam di leen di wane li nga xam ne moom mooy justice am mooy doon na doy sëg yàlla ñoo ne yaa def nangam dugal waaye day wane justice am nga xam ne doo am benn lay mu indi xeeti yu bari ci xisaab tëj sa làmmiñ sa yaram daal di wax mu ñëw daal di jox la téere yi nga gis la fa nekk xam la fa nekk mënoon naa doy waaye yëmut ci loolu mu teg balance waaye yëmut ci loolu sax bali sa dafa tegaat li nga xam ne mooy as-siraat wa in minkum illa waariduha kon boobu tey soo ko doon wax ne la wurut googu amul solo amul kenn lu dina fa jaar imaam mu ne moom fekkee gëmul xadiis yi ñëw ci siraat daan kon ñëppay dugg safara kon kay boobu kon day moom day dindi li mu wax li mu waxoon ne du koy dindi kon nit ki mën naa nekk ci ne ma bari jaaraat safara moom jaar ko mu jaar safara dina xalaat man fu ma jëm daal di koy tekkee ni ko yéen salaam tekkee mooy in minkum illa waariduha mooy siraat gi ñuy teg ci kaw pool mi kon léegi siraat boobu lu muy jëriñati su fekkee kon nit xam ne mu jëm kon foo am nuy ragal wala yawmal qiyaam nit ki fekk duggul àjjana naam wala nit ki fekk duggut li nga xam ne moom mooy safara dafay jaar ci étape yoo xam ne yàlla mën na faaw dafay wone sax darajaam jël gi nga jël tiire yi dem ci say mbokk
xam la fa nekk kontaan loolu honoré la yàlla def foofu ñu tegaat balance yi say tuyaaba yëkkati ko ñu peser nga ñëw siraat jàllee selon ñu xool nit ñi ni ñuy muy tàqalee ñi ngay xamaale degré yi sax nga xam ne ngay dugg àjjana pare degré yëmut ngay xam yow foo toll ci sa téere xam foo toll ci sa balance na nga jaaree ci li nga xam ne mooy siraat ana loolu nan loolu amul jëriñ ka nga xam ne moom mooy yéefar bi donte mbugal nañ ko wala ba xam ne dañ ko mbugal ci bàmmeel kooku mën naa dugg àjjana kon xisaab bi mën nañ koo ñëw mu wax ak yàlla bari yàlla na ko baal naa la mën nañoo balance ñu dugal ko ci bàmmeel bi ñoo balance war dugg àjjana ñu daal di koy ràmb kon ana foofu contradiction étape yooyu yëpp loolu yëpp ay nekk xikma ci borom bi mu teg ko xale bu ndaw xamul dara ñoo di weddi borom bi jàpp ne moom moo amum xel amul benn contradiction bu nekk kon nit ki daal di faatu ñu jox ko xéewal comme ni nga xam amul contrat bu ñu yomal qiyaam ñu tegal ko balance comme amul contradiction mu dekk ñu daal di koy xabaare na ko yow tey bul tiit bul ragal teewul dañ koy jox téere teewul dañ koy jox li nga xam ne moom mooy day dem balance bi teewul loolu mu mbokk ñi nga xam ne leen di dañuy dugg àjjana bi min xayri xisaab comme ni ñoo ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais moom loolu bu ko gëm moom kon dañ koy jël ci logique am moom ci logique am la muy wax ni nekkut lu jub nekkut loo xam ne lu pertinent la nit ki ñu xéewal ba may xéewal ci bàmmeelam wala ñu bëggul ko ci bàmmeelam loolu amul dara lu mu joteek su ñëwee yow ma am jox ko téere mu xool jox ko ci balance mu jàll li nga xam ne mooy siraat moo tax yawmal qiyaam malgré nit ñi seen ñoom ñëpp étape yi ñuy jaar dañuy jébbalu borom bi dañuy gis ne dañuy toroxlu moo dama ne yawma idin yattabi'una ad-daa'iya laa iwaja lahu wa xashi'ati al-aswaatu lir-rahmaan falaa tasma'u illaa hamsa yawma idin laa tanfa'u ash-shafaa'atu illaa man azina lir-rahmaan wa radiya lahu qawlan ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bihi ilman wa 'anati al-wujuuhu lil-hayyi al-qayyuum faqad xaaba man xamala zulman wa man ya'mal mina as-saalihaati wa mu'min falaa yaxaafu zulman wala hatman wa kadaalika anzalnaahu qur'aanan arabiyyan wa sarrafnaa fiihi mina al-wa'iid la'allahum yattaquun aw yuhdithu lahum dhikraa. yawmal qiyaama nii lay demee mooy ñi nga xam ne ñoo gëm jëf yu baax. nga xam ne ñoom ñoo jëf yu baax su fekkee ne kon ñoo lu yu gëm la yaxaafuuna zulman wala hadma daan kon amatul njëriñ mais yàlla wax na ñoom donte xam nañ ne xibaar nañ leen nekk nañ ñay duñ faragal dara xam nañ ne yàlla du leen tooñ waaye teewut dañuy toroxlu doo dégg lu ay chutement rek ngay dégg dafa beneen mbir la. xam nañ seen boroom xam nañ ne fii nii dara mënu fee muccal kenn ku dul boroom bi te xam nañ tamit ne seen boroom bi toppee ci seeni mbir ñoom ñëpp ku mu mënti doon doo mucc tey waaye yàlla sax yemut ci li nga xam ne sax moom mooy kese sax malgré nit ñi seeni làmmiñ wax na seeni cër wax na ñi leen téere yi wax nañ teg nañ balance yi loolu yëpp doy na kon ku nekk xam nga fa nga jëm waaye yàlla si wala ñu jeexale indi nañu wala boog indi naat leneen luy wane la muy wane mooy adlam kon dañoo ci sootu Qaaf yàlla sunu borom mi ngi wane yeneen i seede ci sootu Qaaf yàlla sunu borom nee nañu maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid fii mi ngi lay préparer bind bi wa jaa'at sakaratul mawti bil haqq dhalika maa kunta minhu tahiid
wa nufixa fi suur daalika yawmul wa'iid wa jaa'at kullu nafsin ma'ahaa saa'iqun wa shahiid ku nekk am na ku lay xëcc di la indi te di nga ànd ak kuy seede ci yow. laqad kunta fi ghaflatin min haadhaa fakashafnaa anka ghitaa'aka fabasaruka al-yawma hadiid wa qaala qariinuhu haadhaa maa ladayya 'atiid alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin 'aniid mannaa'in lil-khayri mu'tadin muriid ilaa aaxiri ak aaya bi ci topp alladhii ja'ala ma'a Allaahi ilaahan aakhara fa-alqiyaa fi al-'adhaabi ash-shadiid wa qaala qariinuhu rabbanaa maa taghaytuhu walaakin kaana fii dalaalin ba'iid so qariin ñëw di wax ne kii ni man réerlu ma ko waaye dafa nekkoon ci réer gu sori yàlla ne wa qaal laa taxtasimuu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil-wa'iid bu leen xuloo xam ne kon fii da ngay gis ne nit ki dafay ñëw ànd ak qariinam àndandoom qariin bi ñëw seede ci moom waaw xanaa seede yaram bi doyul woon xanaa téere bi doyul woon xanaa annaka shahid dafay ñëw ànd ak malaaka bi nga xam ne moo wala bokk ña doon bind nañu bind day ñëw soo seetantoo da ngay gis ne da ngay gis ñaar fi shahid ba fi qariin fi te da ngay gis ne ñaar ñu bokkuñu mooy qariinu malaaka bi ak qariin bi xam mooy fikir ñu xuutal shaytaan bi ñoom moom kooku la Yàlla wax naan falaa taxtasim qaala laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid maa yubaddalu al-qawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiid summa yaquulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min maziid wa uzlifatil jannatu lil muttaqiina ghayra ba'iid balaa nit ñi dugg àjjana ci Yàlla jël aljanna jegeel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy almuttaqiin du leen sori haadaa maa tuu'aduuna li kulli awwaabin hafiid man xashiya ar-rahmaana bil ghaybi wa jaa'a bi qalbin muniib udxuluuhaa bi salaam dhaalika yawmul xuluud te xam nañ nañuy jaaree ca àjjana pour ku may solaat te fii nii wax nañ dugg leen àjjana ñu xam lu bari balaa mu waaye teewut mbir yi di continuer yàlla continuer di dafay mbiram ndax la ñuy wax léegi kon léegi dafay contradiction xam nañ nangam de kon jaratul dara xabaare nañ leen ko wax nañ leen ko jege nañ jër mbir mi su fekkee ne loolu boroom xel bu dëng rek moo koy xam ne fi ñu jeex rek mooy ne xam ne kan mooy bàyyi awsa bi ba ñes nit la koo xam ne turam sax xaw ma na dëgg la moom lépp may kàcc la bokk nañ dàkk kàcc ci réseaux sociaux yi waxoon moo dàkk kàcc ci réseaux sociaux yi du doon jumte te kàcc mi kàcc yu leer lu nit ñi prouvé mu xam ne moom ay kàcc la te mënu cee weddi dara su fekkoon dëkk la loo xam ne dëkk bu nit ñi ñemee dëgg la moom dootul exister ba ñemee taxaw di jàkkoor ni di wax ay Sénégal moom moo nekk di ko wax mën ngaa violer ñëpp xam ne ngaa violer nga continuer di joxe des leçons de morale ñu lay invité plateau ngay wax mooy mën ngaa kàcc ba ñëpp xam ne ngay kàcc nga taxaw continuer di jàngale diine mën ngaa taxaw comme waaju koy de ne man damaa njaaloo ne njaaloo kat nga toog ñu lay déglu bala sax ngay wax nit ñi ci diine nit ñi di la jox nopp waaye moom la dafa see boole ñàkk jom da amoon jom dootu ñëw taxaw ci nit ñi di jàkkaarloo ñoom xaqiqatan fekkoon ne gor la man de lim fekkoon maay moom yàlla na yàlla mos a nekk moom na jom taxawaat jàkkaarloo nit ñi dafa kàcc yu bari yu feeñ ci kanamu nit ñi premier kàcc bu doon kàcc ay nawleem yoo xam ne daan ko ci jàppale te amul jom taxawaat di xool ak ñoom te ñoom xam ne kàcc la mooy dafa bind téere ci xadis di radd ci Albani ba am na 17 ans kàcc donc dañ dem ba gis ne téere boobu noonu muy wax ka ko bind mooy benn waaye bu nekkoon Nigéria benn sëriñ moom mu ne moo ko bind waaye mu ci loolu mu demaat ba ci ni dafa jël benn poème daal koy tasaare ni moom moo ko bind mbokk yi gëstu bi gis ne poème boobu noonu benn waay même sëriñ bi nekkoon Nigéria moo ko bind ñu andil ko ci la disparaître fii la ñu kàcc daa bind téere boo xam ne daa bind livre boo xam ne livre comme waa ji mu feebar la fa ay kàcc feebar la ci moom dafa bind livre boo xam ne dafa bind livre ci Nelson Mandela livre la bind Nelson Mandela nekk te lim ci article ay titre
yi nga xam ne moom lañ tiitre woon journaux américains yi surtout ba Nelson Mandela faatoo lañ doon tiitre seen journée la jël daal di bind ne moom téere bu bind la moom moo seetaan film bu musta génn mu bëgg a ñëw takkal sunna takkal deru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne affaire benn film boo xam ne moom seetaan na film jeex film bi dafa doon ay film la xaw ma Iran ñoo ko doon joué xaw ma daal ñu ko bëggoon a génn je pense iranien la nit ñi daal di manifester da ko jullit ba film bi musta génn ban annonce la kenn seetaanu ko ban annonce mais moom dafa ban annonce bi la gis jàpp ne film bu génn la mu ñëw mel ni moom daal ne moom dafa seetaan benn film boo xam ne nangam fenn kese film boobu musta génn kenn seetaanu film bi bu ne ma dafa seetaan film juróomi kàcc yi xaw ñeent kàcc yi matul moo gën a tuur ci lim kàcc saa yi boo waxee day kàcc rek ku mel noonu lañ jox crédibilité bu ñëw di jàngal li ñu diini c'est-à-dire umma bi yëpp dañuy sànku amuñu xadis seen salo day ñëw moom mooy kii moom day kàcc ci mbiru àdduna taxaw na sax daal di weddi boppam ne mu day kàcc kat la bañ ko mën a bépp gaa yi bëggee duma ba muy jooy naan la ubali mu taxaw daal di weddi boppam ne mu kàcc kat la léegi kooku mel noonu mooy taxaw ñu léegi mu ne moom mooy wax saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nekk ñu dëgg moom mooy leen di juger moom mooy juger ñi nga xam ne umma bi dañoo dëppoo ci seenum jub benn rek waxul leen ko dëgg kenn musu leen ko indil kenn c'est-à-dire amul kenn ku muy tudd ci saxaaba yi wala kenn ku muy tudd ci ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi dajal xadiis te ñu leen di tawfiq boroom dëppoo seeni xadiis kenn di ñoom rek cof loo xam ne nan nii wax nañ ko mu nekkul dëgg lu nit mën a indi dalil amut moom nag ay fukk nga ci indi muy kàcc rek mu ne moom moo ñëw léegi moom mooy juger ñooñu fait li ñu wax moom ñooñu mënut a wér ñoom ragaluñu yàlla ñu sos Yonent bi moom nga xam ne kàcckat bu mag la moom moo xam li wér ci Yonent bi sallallahu moo ko jàngal nit ñi c'est fi lañ toll pare nit ñi dinañ bàyyi xel wallahu almustaan kon li benn tàmbalee woon rek ci silsila bi xam ne dañ ko tàmbalee toppay waxam la tey ñun wax dëgg yàlla nawla wuñu ko bëggatuñ sa diilu ci ay waxam man nañ ko tegoon de boor parce que maanaam ñoo xam ne bokk na lu mu mënta supporter mooy fenkat loolu ma seexlu la ku wax dëgg rawat nag doo wax dëgg ba nekk kat nag di wax ci diine loolu dama koo seexlu waaye sax am fan yi mi ngi ñëwaat di desaare waat ak ay kàccam ay fenam ñëw ci waxam ne bokk na nag moom ci gën a neex a rad ndax ay fenam da ci amul jom mooy daana fen yu fàng lay fen moom def na fàng yoonam nekku ci moom na wax rek te xam na ne am na ñuy tab seen band ba ko ñu koy topp yoonam nekku ci bokk nañ ci gën a neex a rad ndax yenn saa am na ñoom ne mën nañoo kàcc yoo xam ne dafay nëbbu wala sax dinañu am nañu job ngor duñu bëgg a kàcc suñ ko defee sax dañoo juum rek ñàkk xamul ci mais moom day ñëw di kàcc suba ba ngoon lu mu wax ay kàcc la c'est dara tax koo jóg loolu xeex l'islam recopier li nga moom la jëlee ci yéefar yi ci orientaliste yi li mu jëlee ci rafida li mu jëlee ci noonu l'islam moom lay ñëwaat di ko répéter tel na gëmul dara du ñaseen day fen gëmut Baay Ñas gëmut tariqa tijaaniya xatta l'islam gi muy woote wa sax da jegew ko gëm wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.